Assalamu alaikum mbokk yi nga xamné ñu ngi sétan télévision bi ñu ngi fi ci complexe Cheikh Mat Tidiane Ibrahim Niass Al Khalifa ci biram nak dafa am ben centre bo xamné centre Fatoumata Zahra Ibrahima Niass la tuddu nek fi ci bir Medina Baye ñu gën ko xam ci kër gi jakarlo kër Cheikh Ahmad Dam Al Khalifa ñu ngi jakarlo ko soxna ci ñu laaj ko turam soxna ci présenté wu Assalamu alaikum ma ngi nuyu mbokk yi ñuy sétan yep man la Adji Lalla Fall nek fi ci Jamiatu Ansaruddin département Kaolack nek nak ci section féminine bi ndax jamiatu ansaruddin biko al khalifa taxawalaté yéssalat ko daf né won nañ duggal ci bir jigen ñi bañ duggalé ci bir jigen ñi ci lañ créer une section bo xamné pour jigen ñi la moy section féminine bañ ñuy dox ba yagg section féminine bi dafa regrouper képp kuy talibé bu jigen té bok ci jamiatu ansaruddin ci nga bok ba nga xamé né dem nañ ba ci kanam ba jigen ñi adhéré ba adhéré mak président Seydou Aliou Niang ñu xol ni jigéen ñi dajalé leen rek du amul solo té fimu nek dañ nek ci réew mo xamné ligéy rek mo fi am solo ñu né kon nañu créer luñu wax GIE pourquoi GIE parce que mënu ñu fekk jigéen bu nek ci kërëm formé ko mais suñu leen créer en GIE groupement d'intérêt économique dañ leen mëna jangal ligéy mën leena seytu le sen ligéy bañ mën ci am dal ci yalla dogal papa cheikh bimu ñu may jamiatu ansaruddin kër daf le 27 lañu confirmer né may nañu kër gi ñun ñëpp ñi démon fa sété ko ziaré ko mu confirmer mi ne may nañu kër gi may nako jamiatu ansaruddin ñu wax ko ñu ni dañu ñaan autorisation pour centre bi ñu tuddé ko Seyda Fatoumata Zahra mu contane ci lool dal di ñu jox nañu autorisation ne ñu nak da ngeen wéyel leen seen liggéey yeena ngi ci yoon wi ngeen nek ku ci nek du ko bayyi continuer leen ba seuss rek yalla dogal lim dogal lool motax tay ñu reporter ubité bi ba ñu bu ko fassiyene ubité ci le 5 inshallah septembre lolu moy fofu moy li moy centre Seyda Fatoumata Zahra Niass lolu moko waral waaw jamiatu ansaruddin département bu Kaolack am initiative taxawal complexe bu toll ni ak centre bu toll ni ngir jappalante ak jigéen ñi pour ñu mëna am luñu yëngatu mu baña dess rek ci mbiru daaira ak zikkar ak wirdu waye ñu wëna liggéey pour mëna dimbalé seen bop waye dimbalé hadara bi mën nañ xam centre bi ci somme bu tollu ñaata lañ ko taxawalé sa hadara bi nak centre bi nak biñ koy taxawal ci dañu né rek nimbal na ci fekk lo xol borom jigéen ñi adhéré kenn ku nekk rek indil sa astout ñu bolanté ko président Cissé Niang xamné pour ñu def lolu fokk ñu am formation wax ñu lan moy GIE bañu def formation ñom département Kaolack ñom ñoñu dimbalé yëkëti 200 000 fay ñu formation ñu def leul bo xamné def nañ ko une semaine fi ci centre Ngor Ndiaye bi fa lañ ko défé ba am ay diplôme ba xam nak lan moy GIE lan moy ji liggéey jigéen ñi lan la jigéen ñi wara taxawé ci réew bi surtout nga xamné nak dañ né PSE bi Macky Sall taxawal daf né développement local té nañ ci bayyi xel jigéen ñi ak xalé yi waaw ñun dal ci loolu lañ déppalé mën nañ xam yan façon matériel mom ngeen di liggéey fi pour mëna def li ngeen bëgg def waaw légui nak ñun pour problème matériel lu soxé won la ci ñun lu soxé won la ci ñun ba ñu bëggona décourager sax waye xam nga président mom du bayyi nit ci jamm bo waxé rek mëna jappalé rek yépp dina ñëw waye actuellement li ñu gënonu soxal yalla dimbalé nañ ñu am ko muy ay séchoir ndax bo déggé ñu naan transformation buñ béy indi dugub ji fi ci centre bi bu nekkone dañ ko def ci rek la suñu mam yi daan def rek koku du am solo ndax bala ñaari fan mu yaq waye légui ñun céré bi ñuy défar produit bi ñuy défar lépp mën na dem ba am 1 an té dara du ci yaq lool nak li ñu ko may moy li ñuy wax séchoir amna ñaari séchoir té séchoir bi nak dañu dimbalé defal jox ñuko ko gëm développement local ci Kaolack mo ñu dimbalé yegné ñu ngi bëgg am tolof tolof ci suñu liggéey mu oñu bañ ñëw laaj ñu prix séchoir ñaata la ñu wax ko mu ki ñu financer ñu à hauteur de 62% ñun ñu mortalé li ci dess muy Serigne Bou président chambre de commerce de Kaolack ndax ñun chambre de commerce de Kaolack dafa ñu accompagner mo ñu tax ñu mo ñu former mo ñuy won yoon lu xew chambre de commerce ñu boole ñu ci ba tay tax tay ñu mëna tok di produire di jaay fu nek di jaay ay France di jaay ay Amérique ak lu nek ndax produit nak dañ ko seytu boole ci qualité hygiène yobbu ko Dakar ci laboratoire ñu seytu ko ba jox ñu ay autorisation fim nek produit dafa am autorisation fu la nek nga yobbu ko mën nañ xam yeen façon produit ngeen di defar fi ni wa ma sha Allah produit ci dugub dinañ defar ciéré dinañ defar araw dinañ defar sankal dinañ defar araw laax ci mbokk dinañ défar ciéré batay dinañ défar riz royal boko déggé sankar royal boko déggé
mbokk la ñu liggéey ko ba melni couscous marocain wala nga dem di jënd couscous marocain jëndal ci sankar royal bi rek ben la niñ koy liggéey ben la té mo dakk ñebbe itam dañ koy liggéey so bëgg def akara doto dem di xoj da ngay ñëw nga ñu jaay la ben paquet bo démé nga def ci ndox yëngal dal di riij rek sa akara taxawna dal di dem jël itam li ñuy wax blé xam nga blé nak suñ mbokk naari dañ nek ci dëkk bi té ñom loolu lañuy lek kon nak blé bi ñu jël ko diko transformer def ci ngam gannaaw gi na yalla may nañu xelaatu transformer ko def ko comme sankal mais sankal bobu boy togg ciép dang koy sour ñu xol né dafa bax ci diabète gi da fay réguler glycémie donc xam nga ko lu bax ci diabète la sankal bobu tam dañ ci génné farine boy défar fufu ko xamné dafa am diabète wala nga jënd farine bi nek ci boutique bi xam nga dafa am sucre farine bi ngay jël wa dinañ défar itam gerté dañ ci défar gis nga pad rachid baangi ni amul ben aflatoxine fula neex lula neex do am xër ñi ñu do am dara ñuy défar ñu ci défar ci gerté gi dañ ci défar itam no fly bi itam amul ben aflatoxine bu ci nek dañ koy traiter li ñuy génné ci gerté gi ak li ñuy génné ci dugub ji ak li ñuy génné ci mbokk bi bu ngeen gisé toké bi ci nek ni buñ ko génné ni muy tollu ngeen xamné ñun xamuñ won bu ñëk liñ doon lek deug la céréal lu bax la waye fokk nga liggéey ko ba génné lepp luy toké ci biir wa dinañ défar itam kani señ mbokk aw sa yaangi fi amna kani bo xamné ñom ñoñu ko jangal wa ma ngi la doon wax légui blé dinañ défar ngam naar yeñu ko jangal lool dal lañu nek wa wax nga produit yu bari waye ko wax produit wax ñeug gi tim ba dana mengok ñi nga xamne ñoy dund ci dekk bi ndax ñu mëna jënd wa ñeug li dina mengu ndax produit sek lañ leen di jaay ndax biñ la jaayé 400 grammes sankal ñu jaay la ko 500 francs boko laxé dina ciin bi bu fessul tam dina dik mais nak pour ñeug gogu batay lolu ñukoy jaay batay ñun xamnañ ne cher na ci poche ci doom adamay mais pour mu baña cher fok état dougal loxom ci transformation locale ndax trans niñuy financer niñuy joxe subvention le producteur suñu joxe financement ki subvention ñun les transformateurs kon ñeugli dina mëna yewene waye mëno jënd kilo dougub 240 défar kilo bobu boko défaré tu te retrouves ak ay 500 600 grammes donc kon perte nga lu bari ba paré lool nga bu ko jaayé ñeuglu yomb kon bu nekké dañ bëgg liggéey bi sel bugu itam poche nit ñi mëna jënd bagage bi fokk état dugal loxom ci biir transformation locale parce que ne rek ne jigéen ñi wa développement local mu ngi jaaré ci jigéen ñi ci jigéen ñi ñu sétane len lool du indi avancement fatali ñu datu ouverture inauguration au centre bi wa légui nak inauguration lañ waxon mais li yalla bimu dogalé dañ wax légui rek dañ koy ubbi parce que da fekk jigéen ñi jënd ay produits té bugu ñu produits yi yaq légui nak kon le 5 septembre ñaan dañu ñaan khalifa mohammed mahi ñass mu ñew ñaanal ñu ak képp ku ko yalla mën lo nga ñew ñaanal ñu sayda fatmata zara lañ ko tuddé ñu ngi o njabotam gi yépp commencé ko ci saydi cheikh tidiane ali cissé suñu imam ñun di suñu wasila ñu ngi koy o ci mu ñew ñaanal ñu di o cheikh mahi di o ndey cissé ak képp ku bok ci famille sayda fatmata zara mënu ñu lim ñëpp mais ñom ñep kenn ku nek sa tour ak sa sante ñu ngi lay o te buñ ton suñ sago seen jëm ñew fi ndax barké sayda fatimata zahra wacc ci kibité gëm nañ né dina fi wacc inshallah wa légui dañuy défar tam jus ok dañuy défar jus xam nga ñun dañuy défar jus lepp lu ñor salo dinañ def bisab buy jinjer mad mango lepp dinañ ko défar même gerté gi yamuñu ci pad rachid ak no fly dañuy défar ki dañuy défar praline xam nga praline moy gerté sukar dañuy défar praline gerté bi ñuy xob def ci sukar bi dañuy défar itam li ñuy wax nougatine moy gerté bi nga xamné dañ koy deur wa loolu xam nga xal dañ nan gerté deur way nougatine la tuddu loolu dañ koy défar bëggona la wax li itam né lan mo tax bi ñu taxabalé GE bi ñu jël transformation locale parce que ñun dañoo juddu nek talibé bay fek suñuy bo bajur nek talibé bay ba muy génné di tukki di indi bagage indi ay sarité ken tukki wul donc bay mënon na créer ay magasin né damay jaay ñu nan magasin bi bayiko fi teureul ko su ko défé ñun ñëpp jaay kat lañuy doon mais ñun dañu ñëw fek bay dëkk bo dem fek fa tolam dëkk bo dem ñu né la tolu bay ngi ni ba Richard tol amna fa tolu ñi tolu ciép donc ñun ñu né comme que ñun bay mo ne na jigen ñi liggey nañu gor gor lu nañ rejlé gor gor ñi bu len gor ñi mën
mënuñu bay mais ñu né nañ jël li goor ñi bay ñun ñu transformer ko ñu indi ci xelaat nak ba nga xamné transformation bi dina am jëri nga xamné yow tay bo nekké France nga jënd sa 5 kg ciéré di ko lek at yalla bo jënd sa tigadégué bi mën nga ko lek at yalla lepp lu génn ci centre bi rek mën nga ko lek at yalla té do ci am bénn problème amna autorisation Fra amna lepp amna itam lénen lo xamné ma ngi def appel ndax bo gissé suñu liggéey soxé buñ amé machine yépp kon suñu liggéey du soxé waye amna jafé jafé ci machine waaw sëriñ bu dimbalé nañu indi ñu ay séchoir mais nak xam nga lo rek nekul moy liggéey bi ndax di nga sox di nga wal ñëbbe bi di nga sox lénen ak lénen jus yi défaré wuñ ko suñu loxo ay machine lañ koy défaré donc amna soxé ci lool waye gëm naané suñ kalife yi ku melni al khalifa ku melni suñ imam ak njobot farmata zara buñ taxawé fi ñaanañu dara dootu ñu riir ndax sponsor biñ am nak kuko am dooto ragal dara ndax sponsor bu day ni bay ñess boko amé ndax ñun moy suñ sponsor moy suñ sponsor wutu ñu fenen sponsor bay doy nañu té mu ñu yoné nimbal xamna né lepp dina mot inshallah yalla nañu ko fekké tétal ko jërë ngeen jëf.